mbokk yu baax yi safoo di seetaan waxtu wu nekk chaîne bii di la Message TV ñoo ngi amaat mbégte amaat contentement teewaat fii ci seen chaîne la Message TV rawatina seen jotaayu càmbar yi ñuy faral di ànd ak yéen saa su nekk ñu nuyu ñi safoo la Message ñëpp moo xam ñi koy faral di suivre ci biir réew mi wala ñi ngay xam ni waxtu wu nekk dinañu faral di ko topp ci biti réew. càmbaru tey bi nag dañu koy delloo ci benn site internet boo nga xam ni dañu seetlu ci ginnaaw ñu gis ni dafa jël photo bu Ousmane Sonko def ci photo bu Serigne Moustapha Sy bind ci tiitiram var Serigne Moustapha waaye def ci ni Sonko du nit. boo xoolee ci biir vidéo bi dellu si waat na sax ci gàmmu gi par rapport que ci waxtaanu Serigne Moustapha Sy boobu ba tey rek comme ni ko yenn ci réseaux sociaux yi di defee ñi nga xam ni suba suñu xëyee li leen tax a jug mooy jéem a weddi Serigne Moustapha Sy jéem a wane ni dafa wax loo nga xam ni dafa wuuteeg li am. bala maa ñëw sax ci vidéo moom donte sax gis nañu ci biir noo mën a weddee Serigne Moustapha Sy bëgg ñoo jox ay orientation ci yeneeni sëriñ yoo nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk mais li may jaaxal tuuti nooy bëgg a weddee ko nga xam ni yow moo la raw surga yi mu yor sax donte Serigne Moustapha Sy amul ay surga ñooñu ñoo la raw Serigne Moustapha Sy raw sa sëriñ raw sa sëriñu sëriñ raw sa sëriñu sëriñ sëriñam loolu nag moom moo am du lu may wax pour di ko teg ci parparloo wala ma di ko wax aussi tamit di ko wax di ko teg ci sentiment dama ne laa wax fi àdduna bi tollu Serigne Moustapha Sy moroomam ci wàllu xam-xam ku ñu koy tëkkaleel ci wàllu gëstu ci wàllu documenté wu amul laa wax amu fi te aussi tamit bu fekkee ni dañu commencé di seetlu yenn yaree di ko yi ci ñi am ñu wax ak ñoom ci langage boo nga xam ni langage bu vulgaire lay doon ndax dafa am kilifa goo nga xamante ni kenn du ko laal dafa am kilifa goo nga xamante ni képp ku jug pour jéem ko suufeel dafa fekk ni da nga suufe ndax moom amul dara lu suufe dafa am ko nga xam ni ku jug pour wane ni da nga koy jéem a doyadil or que yow da nga doyadi ndax moom léppam yàlla na ba pare te dafa yiw dafa am ko nga xamante ni ñamu yar ci kippaaram ndonga yi ci gën a tuuti sax ñoo raw ñi nga xamante ni ñoom la ñuy tiitaroo tey ci réew mi ñu nekk moo tax nag il est comme ça ndax il faut état mu leen di déranger il faut nitu diine yi di am fiiraange ci moom ndax li may faral di wax ni koo nga xam ni bëggoon nga mel ni moom mais mënoo mel ni moom te may rappeler waat aussi tamit askanu Sénégal di leen wax ni leen Serigne Moustapha Sy du opposant wala bu fekkee ni daana opposé wu tamit jamono bi ñu toll ku ko mat nawle ci wàllu politique ba tax mu lay opposé amu fi du Ousmane Sonko du ñi ànd ak Ousmane Sonko wan naa leen ko ci vidéo yi passé ci keroog en 1993 bi ñu ko arrêté rawatina ci bi mu génnee waxtu waa crise yooyu nga xam ni moo narmeeloon Sénégal muy crise d'autorité crise de compétence ak crise de confiance
ñetti crise yooyu mu waxoon ba tax mu dem prison jamono boobu bu fekkente ni daana opposé wu boobu la Serigne Moustapha Sy doon opposé wu dëgg-dëgg ndax opposant pire mooy ko nga xam ni daf lay jaral li nga nekk nga dem ci prison yow. Abdoulaye Wade génn na def ci discours te discours boobu wan naa leen ko te pourtant di lay xamal ni la moom du ay parti moo ko fi bàyyi ci ay waxam du cër bu muy wut moo ko bàyyi ci ay waxam du neexal kenn moo ko bàyyi aussi tamit ci ay waxam ndax ku ne xam na ni Serigne Moustapha jamono bi muy opposé wu ndegam opposant la booba parti bii mu nekk muy parti PUR mais booba PUR demul woon élection bu fekkoon ni jamono boobu noonu PUR dafa posé woon candidat nga ni kon daf doon opposé wu ngir parti PUR daf doon opposé wu ngir boppam mais booba défendre woon Ablaye Wade ak xam ni justice amul ci réew mi mais moo taxoon muy wax kon suñu demee ba 2024 nga xam ni fii lu jafe amatu fi nañu wax sénégalais yi dëgg fii lu jaralate Serigne Moustapha muy génn di waxe yenn tension yi mais amu fi parce que Ousmane Sonko mi tax ngeen mel ni ku ko def yàlla di wax mel ni da ngeen a bëgg a wane ni Serigne Moustapha du dara mais Ousmane Sonko ñi Serigne Moustapha Sy yar mais ñooñu ñoo ko raw loolu ku teg kaamil mën naa ci waat bi ci des tamit mooy wane naa ko ci vidéo bi ma mujj a teg te mooy ci bi mu doon faram-fàcce entre li ñuy tudde crise d'interprétation ak crise de conflit seen nga tey jii ni sénégalais yi ñaari gag-gag yooyu la ñu am ci Serigne Moustapha Sy ñaari gag-gag yi ñu am ci moom mooy crise d'interprétation parce que li leen di nërmeel bis bu nekk mooy bëgg a interpréter waxu ko nga xamante ne nii yow xaajaatoo ba di ko dab ci wàllu xam-xam kooku boo bëggee interpréter waxam dangay daanu te amul kenn koo nga xamante ni tey mën nga koo natt ci gisin ni lang naa moom ci wàllu xam-xam ba tax nga mën a comparer ci xam-xamu kooka ak xam-xamu Serigne Moustapha Sy seen nga li lay xamal ni la danga tuuti ci say analyse yi ngay def mooy dégg naa ci sa biir wax sax nga ni jamono bi ñu toll aussi di wax di fàttali sama maam nee na donte ci keneen sax nga doon wax loo wax di joxe ay exemple ci sa maam loolu mën naa tax yóbbe la ay noon mais loolu ñàkk dëggu foofu la taxaw parce que nit li bon mooy di joxe ay exemple ci sa maam te fekk na sa maam dafa deful dara mais su fekkee ni sa maam mais def na li mu war a def te def lu ñu mën a laal mais danga war a tudd sa maam jooja fii ku fi ñemewul tudd sa maam rek dafa fekk ni sa maam dafa nekkul kenn aussi di wax pour wut ay soppe mais lu ko nit di doyee wax ma ci histoire ñi nga xamante ni tey ñoom la ñuy roy commencé ko ci ki gën ci mbindeef yi muy Seyduna Muhammad dund na ba dugg bàmmeel du ñépp a ko nangul te du ñépp ñoo ko safoo ni mu amee ay millions de personnes ñu ko sopp noonu la amee ay millions de personnes ñoo nga xam ni ku leen tuddal yonent bi ñu saaga ko mais kon Serigne Moustapha di wax pour di wut ay soppe lan la koy doyee ndax ñi koy sopp nañ ko ba pare. ok gannaaw bi ñu seetaane vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gën ci chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax